moom mooy këll-këllee quoi te xam Hippodrome Ndiaw Macodou journée Sidi Diakhaté production premier combat de la soirée dox ci diggante Liss Ndiago bu Thiès attention jeex na même pas demain daam sugeer la waaw moom la daal ñëw rek merle kii waxtaane ayca mu daan tëgg andi na rakam ji nga xam ni mooy laay gootee fii ci Hippodrome Ndiaw Macodou Père Lamine Ndiaye maa ngi lay ziar suma baay ji waaye maa ngi lay bëgge bu baax a baax namoon naa la waaye bilaay maa la xam nga ni moom yow rek la bëgg waaye non man xam naa loolu yow da ngaa doon koo xam ne nit ku yiw nga baax yaru ba pare dugganteeg nit ñi am ak nit ñi jàmm mais tey it Thiès la rek waaw ñu ngi lay bëggee bu baax. jërëjëf dem naa ci mukaay ki nga xam ni mooy la Pythagore gis naa fa ki nga xam ni mooy Franc waaye gis naa fa ki nga xam ni mooy bébé Modou Lo nga xam ne ñoom ñoo dar ki nga xamante ne nii mooy la Pythagore mu war a jàkkaarloo ki nga xam ne mooy laay gote waaye laay gote gis naa léegi magam ji moo doon Anta Gueye le tigre de Thiès si daa koy andi xam nga ni guddi gi tey guddi du ko gën a neex waaye lamb du ko gën a neex. dëgg la lamb du ko gën a neex guddi du ko gën a neex waaye lamb ji li muy neex dañ ko indi rek Thiès muy Kajoor te li ma naan léegi loo gis ci nettali lay mujj yàlla na doon nettali bu rafet moo waral lii ndax lii lépp dañ koy nettali ji ndax champion yu bari jaar na fi waaye ci diggante ñaari xale yooyu Franc ñëw Franc tey ñu bari doon nañ séntu Modou Lo waaye dama leen ne woon daa nekk ci combat waaw waaye Papa Sow ñëw Franc ñëw ñu dar ko waaye xale bi nga xam ne nag mooy laay goote xale bi nga xam ne mooy daj dëpp gi képp ku mës a dajeeg moom di nga xam ne daje nga ak mbër ndax yàlla moo koy def ci nit Franc it bërekat la waaye tey ñi ngi bëre tey ci Hippodrome Ndiaw Macodou mama nga gis combat boobu di combat boo xam ne combat bu rafet la te nee naa la boo bëggee seetaan lamb dugal Thiès xam nga tubaab mu ne la civilisation augmente la valeur de l'homme xam nga lan mooy civilisation mooy comportement ca la bokk jikko ju rafet teey dal waaw tey ñi fi daje ñëpp Thiès loolu la ñu xam waa tey nag làmb la ñu ne muy ñaari xale bi Modou Anta Gueye andi ko di magam dëkk nekk Thiès mbooloo kee jóge Parcelles di lay Pythagore tey le promoteur de la capitale di raay tëgg ko muy Sidi Diakhaté mu dajale fi ñëpp ci Hippodrome Ndiaw Macodou kon daal moom dama lay bàyyi rek nga continuer xam naa dina ñëw ci yeneen combat yi. ayca dina ñëw ci yeneen combat yi Père Lamine maag yow koy sekk ndax nee naa la xam-xam du doy xam naa ni buñ ci tolloo dana gën a neex gis naa ki nga xam ne mooy soxor kale wala dajee ki nga xam ne mooy Anta 2 mooy ma ngay dongali léegi waaye ki nga xam ne mooy nguuroo bu ngent moom it boo nekk ci bëgg sa waajur mi ngi noonu ci digg géew bi di sottee ko ay déebam mbokk yi lu ngeen ci mën a xam tey lambi Thiès soqaliku na ndax bu ngeen fàttalikoo Thiès fii la Balla Beye numéro 2 daane woon ki nga xam ne mooy Bombardier kon Thiès lamb yàgg na fii la Matar Gueye daane woon ki nga xam ne mooy Malo Seras kon lamb yàgg na fi mbokk yi ci kanam tuuti li nga ci mën a xam mooy diggante ki nga xam ne mooy Laye Gothé ak ki nga xam ne mooy Laye Pythagore nañ xool foire di mu jéggi ba tam léegi lay doon fii ci Hippodrome Ndiaw Macodou mbokk yi.
combat laa bëri. ayca Mourante 2 mi ngi noonu ci digg géew bi wala dajeeg ñaar mooy Soxor Kale wax naa léegi Soxor Kale ñu ngi def ay débat débam waaye moom mi nga xam ne mooy Mourante numéro 2 Faro R100 mbooloo mi ngi noonu moom it ci ay débat débam mbokk yi ànd ak ay mbokkam ñu gunge ko ànd ak ay xaritam ñu gunge ko waaye lamb bindu teel la ku ne ca bindu ba nga yem mbokk yi tey jii yemook dimanche 10 décembre atum 2023 fii ci hippodrome Ndioma Codou tey ngeen gis lamb tey ngeen gis culture ak le promoteur di laay Sidi Diakhaté li ngeen ci mën a xam nee naa ci kanam tuuti la waa leen di mujjee gëtam lañ koy xam xoolal waa CNG bu Thiès ci liggéey bu am solo bi xoolal service d'ordre bi sapeur pompier merci beaucoup jërë ngeen def suñu mbokk presse yi mi ngi ci ay débat débam Anta 2 ngoog mbokk yi ma nga noonu di génn géew bi attention gis ngeen lamba ngi noonu fii ci hippodrome Ndioma Codou la xewee journée Sidi Diakhaté production ñaari mbër yaa ngi ci digg géew bi dox ci diggante ki nga xam ne nii mooy Yoro Baax ak Boy Diobass mi ngi ci digg géew ba mbokk yi Boy Diobass Yoro Baax ñu ngi ci seen ay débat déeb ñu ngi ci seen ay débat déeb Boy Diobass ak Yoro Baax combat bi nekk ci digg bi mooy Yoro Baax contre Boy Diobass bu ñu dugg see léegi dañ leen ko marque première yi nag dañ xam ne laa ndax nit yi dañoo toll foo xam ne am na ñoo xam ne taman du ma fekk bi ma accidenté moo fay 850 c'était wala ci entraînement la dox ci diggante ki nga xam ne mooy Yoro Baax ak ki nga xam ne mooy Boy Diobass leen di fàttali ni Yoro Baax combat bu mujj amul lamb ji daa mujjee yàqu waaye ki nga xam ne nag mooy Boy Diobass combat bu mujj dafa kaawo dafa dóor mu kaawo ñu xool fu wane di mujjee ki gëtam arbitre woo na leen mel ne temps bi jeex na Yoro Baax moo fi Yoro Baax nettali day beesalaat boo déggee fi mu nekk jëfu démb nit ña mooy seen nettali tey xam nga tey ñu ngi wax Père Landine di wax Youssou di wax ñi nga xam ne tey mooy jekk kaala wax ñeneen ñoo xam ne ñoo fi jaaroon kon tey yàgg-yàgg dina ñu waxal ba ñu dee waxal yàlla na doon luy wax joo xam ne day rafet la Njaga Mbay doon wax àddina ñetti fan démb weesu na ñu ngi te tey te suba day ñëw moo tax lu ci nekk mën na joo rafetal ñëw ñay exemplaire lañu wallaay ndeysaan muy lu am solo fi mu nekk tey ci lamb ji nga xam ne mooy lamb Sidi Diakhaté Thiès gépp daanaka ñëw wëlbati ko Lamine di seetaan li nga xam ne mooy lamb ji mu jóge ñenn ñu jóge Thiès ñenn ñu jóge Tivaouane ñenn ñu jóge fu bëree bëri ngir lamb ji nga xam ne tey moo war a dox ci ñaari champion yu mag
muy ki nga xam ne mooy Laay Goote kan moo koy andi Modou Anta Gueye di magam waaye Laay Pythagore kan moo koy andi fu mu nekk di Modou Lo suñ ko waxee suñ xel dem ci fi nga xam ne mooy Fandène mu mel ne kon ñaari doomu Thiès ñooy tase waaye ñaari doomu Thiès ñooy andi ñaari doomu Thiès tey waxin mooy Laay Pythagore dëkkul Thiès waaye ku koy andi ak di waa Rock Énergie mën nañoo wax ne seen départ Thiès gii lañ ko defee kon tey li war rek mooy ñu defar lépp ba mu ñëw parce que Sidi Diakhaté bu leen wëlbati ko ba andi leen Thiès Laay Goote war a xalaat bis bi nga xamee fi la mujj ci biir làmb fii ci njaw ma Codou Diop Laay Pythagore am leen loo xam ne moo ko wax mu wëlbati ko andi ko biir Thiès kon Laay Pythagore magam am loo xam ne bor boo xam ne tey def ñu ko amee Laay Goote ameel ñu bor kon tey bor boobu la ñuy ñaan yàlla ñu fayal ñu ko fii ci njaw ma Codou Diop borom gañaay lamb yëngu na liñ naan lu yëngu lu ne la ko yëngale kopp doole waaye kenn du promoteur yi ndax combat yi ñi ko soxla bari na Laay Pythagore ak xale bi ñuy wax Laay Goote ay mbërëntaan lañu de xale yu xam yoonu bëri ndax boo yàggee ci lamb ku ci nekk da ngaa bëri ay tournoi yàgg nag ci arène doon xale yi war a topp nag li ma naan àdduna sàkkoo su golo la garab gu ne la mën a tong ndax barki démb ñoom maam la woon démb sunuy baay tey ñu ne lëg sunuy doom làmb ji nag dafa laaj léegi tekk ak tey ñan ñooy làmb ji ñaari mbër yi bëre waaye làmb daa yaatu de làmb bu géwéle nga ca woykata nga ca fecckata nga ca alkaati yaa nga ca sapeur yaa nga ca géwél yeeg ñëpp làmb la ak artistes yi kon sunu cosaan ak caada la léeg-léeg nga gis mbër yi yëkkati sengoor kii yëkkati be jën di ko joxonente yooyu yëpp ay cosaan la moo waral sànq ma naan barki démb ñoom maam la woon waaye lépp ñoo ngi ko jële ci ñoom maam tey xale yi ñooy bëre waaye teddee démb boo déggee ma tojal la démb ñoom aatu góor gi aatu jaaroon na ci làmb anamu waaw kii nga xam ne mooy góor gi Falak Njaay jaaroon na fi anamu waaye ki nga xam ne mooy maam góor gi Njaay yal na ko fi yàlla yàggal ana Double Less dem na waaw ana Falaye Balde waaye àdduna sàkkoo sub golo la garab gu ne lay tong tey nag ci xale yi la tong ñi ngi wax ñoom Modou Lo ñoom Gris Bordeaux ñoom Balla Gaye waaye xale yaa ngi ci suuf ndax doole dañ koy weccax ni ko yàlla mayewul daa able ndax kon ñoom alaaji maam góor gi Njaay du toog ci lamb waaye tey ñoo ci toll waaye lépp nag entraînement moo ko yor xale bu ci bëgg a bëre di nga entraîné te entraînement lan la daa am lu ànd ak ci nit war nga am koof war nga am réflexe war nga am rapidité waaye it war ngay wut nooy daane yooyu yëpp ay feem la kon daal tey lamba ngi noonu ñi ngi xaar ñaari xale yi ñu war a dugg nag ci li nga xam ne rek mooy bëre bi arbitre bi jàkkaarloo na ak ñoom waaw xale yi daal ay ndaanaan lañu xale boo ci gis bëre na li ma naan Sénégal koo laal mu bëre technicien yi sax boo leen bu ñuy daw nga dab leen boo laalee ñu tëgg la mboot wala caxabal loolu laa naan weq ndono la ci mbaam waaw mag ñee ko fi bàyyi woon la puul bu baax waaye feeraay day mooy weñ te weñit naqari naa song waaye booy xule day daan na waaw Laay Goote ngoogu xale boobu nga xam ne ca tournoi bi nga xam ne moom la Sidi Diakhaté mi organisé woon ca Mañang Soumaré ca la dajeek demi-finale rëg-rëg bëreeg moom bëre bu rëy xale la mën naa bëre te it tournoi yu bari jël na ko waaye nag kii nga xam ne moom mooy Laay Pythagore moom it ndaanaan la
ndax ña ko dar ku ci nekk ay mbër la dar Papa Sow ko dar doon koo xam ne ma nga jóge ca géttug Modou Lo waaw kooku mooy Laye Pythagore waaye ki nga xam ne mooy Laye Gothé xale bu naqaree bëreel ci lamb xale boo xam ne loo yëngal ci bëre xam na ko ñoom ñooy ñëw nii ci kaw soo xoolee fu mu nekk daanaka ñoom bu ñu paree rek leen day des ci kii daal di dem nag waaw spécial yi Sidi mu mel ni dëgg nii macha allah dëgg na combat waaye ñaar ñu bëre ñu am bay ñu am gannaaw waaw ñaar ñu am gannaaw macha allah waaw pour naan la bay fall rakk champion la def ay preuve moom it ba war a bëreeg naan la kon combat boobu yaakaar naa ni Père Lamine combat boobu ku xool di nga gis combat bu neex waaye ñoom ñaar ku ci gën a bandi daanu. delluwaatal ma ci Weuz Diambar. Weuz Diambar rakk Matar Mbaye ambulance la def ay preuve am ba daf ci naan la Baye Fall bëre ci mujj ci ñaari victoire fii ci hippodrome Ndiaw ma koddu premier combat ba moo nekk ci diggante moom Moussa Ndoye ñëw mu def touché ko Moussa Ndoye daw song ko mu dugal ko ay coup daw fax ko buddi ko door ko ci suuf mu ñëw ci deuxième combat bi mu nekk ci diggante moom Boy Diogo ñu xeex bu rëy mu ànd ak moom ñu xeex ba ñuy siggi mu daw code village ko di tourné ak moom lamb jooju la ma ca gis mooy la daloon diggante Ousmane Diop ak Balla Gaye laa gis ci lambi naa la Baye Fall ak Boy Diogo muy lamb yu am solo fàttali dafay baax yenn saay ci wàllu lamb ndax taarix la fu mu nekk l'histoire n'a jamais menti histoire day nettali rek di nga xam ne moo weesu woon kon tey kuy jëf mën ngaa jëf Lamine Ndiaye dina wax ne nettali jar naa kii bax nettali day beesalaat mooy wax naan su fekkente ne xaj ngónk fot na xaj soobee ci yàpp ngónk ko lan moo ko catu waaw kon tey fi mu nekk nii tey ñuy taxaw ak Lamine macha allah lamba lok li may faral di wax tey lamb kenn mënut a wax Thiès lamb te waxoo Lamine sa xel dem ci jekk kaala ba mu doon ànd ak moom waaye nag mu jaar fii nga xam ne mooy booru Kaolack ba war yaago jaar fi nga xam ne it mooy écrit Baston bi Pape Diop jaar fi nga xam ne nag wax dëgg yàlla écrit neen na jàlla Max Maguette mii ñuy wax Max Mbargane Lamine tër na ko fi kon gàcce ngalaama fi mu jaar ci wàllu lamb bu ñu toogee yenn saay moom muy wax lamb damay bañ a wax sax parce que damay bañ mu boole maag ki nga xam ne mooy Ibo Sora moo tax man sama lamb Père Lamine loo xam ci wax jooju sant jërëjëf Baba Camara yow Baba kenn du tudd sport te boole wu la ci ndax ba lamb di lamb ca nga duggee woon ci lamb xëyoo dugg ci waaw xëyoo rek dugg ci lamb da ngaa dendoo nag Mame Fodé Senghor mbër yu mag yi di fa ñëw ñuy tëgg booba mbapat raw lamb waaye liñ
lay mujj booba ay xale lañu waaye dañ daan seetaani foofu ñoom Falaye Balde ñoom Double Less ak ki nga xam ne moom mooy Fodé du suba booba ñoom mbër yi soose yooyu ña nga daloon kër góor gi Mody Dia di bàyyi Siré Dia fa lañ leen daan toppe booba arène sénégalaise booba mi ngi nekk fi nga xam ne moom mooy randu leen waaye ñu jële ko fa mu ñëw fii nga xam ne fi la police premier arrondissement nekk kooko doon lambi arène municipale waaw kon lamb defe naa ne fala Falaye Balde daje woon ak Landing Ndiamé fii nga xam ne fii la premier arrondissement bu Thiès nekk jàkkaarloog sapeur foofoo doon arène bi nga xam ne mooy arène municipale waaye nag ñaari xale yi nga xam ne ñooy waaj a sëgg ki nga xam ne mooy Ous Jambar ak ki nga xam ne moom mooy Nalla Baye Fall Nalla Baye Fall moom ma nga waree fi nga xam ne mooy R100 mbooloo boo ko tuddee di nga dem ci Pape Mbaye xale bu mën a bëri waaye tamit fii nga xam ne mooy Ous Jambar ma nga jóge taaxi kaw boo tuddee taaxi kaw sa xel dina dem ci ki nga xam ne mooy ambulance sa waaw kon defe naa ne moo tax ma wax loolu ambulance gi ñëw ànd ak ñoom ay champion rek Thiès ay mbër fi nekk baaba waaye bëgg naa ñuy wax ci li nga xam ne mooy làmb ndax làmb lu am solo la waaye ñu bëri dañuy fowe làmb te làmb kenn du ko fowe ndax làmb demoon na ci ñetti junni demoon na ci ñeenti junni. loolu fi mu nekk nii wax dëgg yàlla fi mu nekk Lamine di fàttaliku ñooñu nga xam ne ni nga ko waxee léegi daf ci am solo parce que daay koy faral di wax tey démb nga ni ñoom maam la woon. barki démb sunuy maam la woon. démb ñoom baay tey ñun la waaye ëllëg suba yegg si nañ ci sax sunuy. dugg na muy yor ci loxo bi balu taxi la naan la yor naan la koy jël xale instant ba ngay jël bal ba waaw te nu boole ñu yaram ci na la ne wara la benn place waaye nag combat bi lamb de xale ba jàppale sama waaye man li ma gis ndax la waaye man naa la bu ma dégg lool jël ko baax xaw ma li xew xaw ma li xew waaye naa la combat bi dañ naan naa la dafa am combat bi combat risque mais xale yi dañuy bëre ba fekk loolu dëgg la naa la dafa am sens dëgg la bu daanee combat bi moom naa la waaw mën na ko yóbbu waat sa dëgg la loolu jàmbaar tamit bu ci combat bi mën na dem jël ci ay ndeysaan dëgg neexuma ci làmb Lamine lii neexuma ci làmb bëgguma lii ci làmb Lamine bëgguma lii ci làmb muy lan bëgguma nit ki pare lu yàgg yow ngay ñëw ba continuer ñi ma ko gis ñëpp ren dañoo daanu waxuma nag day daanu waaye bëgguma soppuma ko ci làmb nit ki ba nga teelee ñëw boobu ba léegi da nga waroon pare heure bi waroon a fekk lii tey mën nañ ko ku mooy kan baaba ci xale mooy Nalla Baye Fall fi mu nekk moom lu mu def jàmbaar pare na bu yàgg xoolal taxaw ci digg géew wala ba léegi Nalla ma ngay takkoog di def lu nekk ngeer jëlee nañ leen kër Demba Ngoy Jaxate ñoom ngeer jóge nañu ko daan waaye gis naa fi ñoom xasum ron gis naa ko fi mu jóge Fandeen ñoom ñëpp ñëw nañ indi ci Nalla Baye Fall ñëw ànd nañoo ak Nalla Nalla xas yooyu yëpp dagg na ci waa ànd nañoo ak Nalla ñëw nañu gis naa lu gudd la fi mu nekk lii ngay def yëpp fi mu nekk gis nga lii yëpp muy temps waaye baaba dinaa la wax leen du Thiès TV Thiès TV ak ma rek waaw ma rek sama mam Thiès la waaw boo yaroo déggoo ñu ne boo baaxee ñëpp lay jur waaye boo bonee sa yaaye lay wéetoo waaye mama ñëpp a ko bëgg a jur ndax yaram ak taalibeem waaw lamba ngi noonu ci diggante Nalla Baye Fall xale boobu nga xam ne ma nga waree R100 mbooloo di ànd ak Pape Mbaye mi amoon victoire bu yàggu rek ca Ndakaaru waaye mooy daje gu Ous Jambar xale boobu nga xam ne taaxi kaw la ware kooku nga xam ne ambulance koy jiital
waaw ndeysaan lépp ngeen ànd ak Thiès TV rek mu ànd ak yéen ci lamb ji rek ak Mama waaw Mama Diaw ndeysaan lamba ngi noonu waaye ñu ngi leen di xaar arbitre baa ngi ay ca mbokk yi mi ngi noonu jërëjëf Papa Lamine Ndiaye ci waxtaan bu am solo bi ay ca mbokk yi mi ngi noonu diggante Nalla Baye Fall ak Weuz Diambar Nalla Baye Fall bokk ci R100 mbooloo Weuz Diambar bokk ci taaxi kaw ñu xool fu wànneen di mu njëkk gëtam Weuz Diambar Nalla Baye Fall jërëjëf suñu mbokk internet yi yéen ñi ci topp ci www.merveilletv.com jërëjëf PDG Ndiambé ci liggéey bu am solo bi Baro ñu ngi lay jaajëfal merci beaucoup encore une fois yéen ñi nga xamante ne ni abonné woo leen abonné leen di partager su ko defee muy gën a neex Nalla Baye Fall. nee naa la mbër écrit war naa am ñeenti entraîneur war nga am maître d'éducation physique war nga am maître boxeur boo xam ne ancien boxeur la war nga am ku lay entraîner haltérophile koo xam ne biceps avant bras triceps ak lépp luy manqué ci nit mbër day mat école de lutte buñ koy wax écrit yëpp école la ndax écrit am njàng la sa adversaire buñ la waree booleeg moom dootul bëre ba jàngal sa adversaire lu muy bëre waaye dañoo manqué ay ancien gaulois ay ancien mbër da ngay gis xale boo xam ne 18 ans la bëgg la am xamul bëre naanul bëre bëgg ne mooy entraîneur u diw te dañ naan la tegal bi pied jàppal ngemb li jàpp loolu dafa manqué te war nañ koo delloosi muy ñi xam bëre loolu nag fi muy dellusee mooy bu ñoom Modou Anta mi tey toogee ba tekki ngem ba laay goote mi ba laay Pythagore waaye ñun ñii sunu génération Thiès daa bëriwul ancien lutteur gaulois loolu tamit lu manqué est-ce que ñooñu ancien lutteurs yi écrit jox nañ leen cër ba ñu mën faa dem parce que nit ki mënoo dem fenn fam ñu mën a jaay xam-xam mbër mooy seeti ne ki yàgg naa bëre kay kii da jaar na Pikine kii jaar na Fass kii bëre na lamb kii def na lii mais kooku yàgg naa jàng tegal bi teggil bi ndax bëre damye la man loolu dama koo gis na daf fee manqué am nañu nag maître d'éducation physique yi bari na fi li nga xam ne mooy xeex léegi kenn du ko jàngal kenn waaye nag bëree damye la mbër mu mag war na caa bokk muy mbër muy entraîné yaa war a dem seeti mbër ne ko diw laa war a bëreel nan laa war a bëreeg moom jox ko àllarba yu teg ci waaw xam nga daa am pied gauche ak pied droite ki nga xam ni mooy rek Modou Anta Gueye gi waaye Hercule mi war a daje ki nga xam ne mooy Babylone mi ngi noonu moom it nekk ci wàccaay wi gis ngeen Papa Lamine état de forme bi nga xamante ne nii Hercule bu taxaw andi na ko boo ko seetloo ki nga xam ne mooy fils de Samba Diaw moo ko dar boo ko seetloo ki nga xam ne mooy Boy Jaxaw moo ko dar ki nga xam ne mooy Mama Diaw moo ko andi waaye ki nga xam ne mooy champion Darma moo ko andi waaye du sata ko andi bokk ci fi nga xamante nag mooy Bawal di mbëru njaareem boo xam ne réew mi Thiès ràññeeguñ ko waaye bëri na ci ay combat yoo xam ne diggante Mbàkke ba njaareem ay dóor mu daan yu bëri la fa am mu war a yegg ki nga xam ne nag mooy doomu taax kaw gi kooku nga xam ni tubaarkàlla buñ nee taax kaw xel dem ci nga xam ne mooy cere càq waaye buñ nee taax kaw xel dem ci nga xam ne mooy nguuda buñ nee taax kaw xel dem ci nga xam ni mooy Matar Mbaye ambulance war a dajee ki nga xam ne nag mooy Babylone di champion boo xam ni kenn naataamewul li mu def fii ci biir Thiès Hercule ni ko damaa ñëw laajte ni dama yaa fi gën a të ma ne dama lay jër ngir daan la Papa Lamine mu nekk 6e combat de la soirée dox ci diggante nga xam ne mooy Hercule ak ki nga xamante ne nii mooy Babylone war a doon làmb ju neex waaw xam nga Babylone xale la boo xam ne moom it ndaanaan la jóge kër Cheikh waaye dinaa la wax leen de mi ngi daje Hercule xale boobu di dëkk Bawol waaw nga wax ñaari mbër yoo xam ne ay champion lañu ndax dama naan la kii di Boy Jaxaw daa doon xale boo xam ne Jaxaw lu ne def nañ ko ci làmb boo doon seet écrit yi nga xam ne tey seeni victoire daan nañu ay champion di nga laal Jaxaw ndax Boy Jaxaw fii la jaar ak ki nga xam ne mooy Ousmane Gandigal kenn mënalu ko dara xale bi moo xuba daan ko waaye lépp rek waxtaan ak làmb ndax dama naan doomi mbër jàngil bëre des na la ñam ndax mbër du laloo day màgg daan
looloo dal Boy Jaxaw daa ñëw rek dugg ci li nga xam ne mooy làmb xale yooyu ku mel ni du sec xale boobu nga xam ne daa xam làmb xam bëre donn ko muy deret ju nekk ci moom kooku defe naa ne moom it ak Mama Jaw xale bu ñu dar defe naa ne di nga mën a xam lay Babylone and na état de forme. waaw andi na état de forme dafa wàññi poids. waaw waay mot te ñëwul pour bëre. waaye it bu ñëwee pour bëre dina fi fekk ki nga xam ne tamit mooy xale boobu ndax ku ci nekk champion nga waaye andi na forme waaye léeg-léeg ma ne kilo doole lii baru xam-xama ko man waaw bilaay kilo doole lii baru xam-xama ko man Babylone dafa andi état de forme moom laay wax sama papa Lamine Ndiaye léegi ku ko xool dëgg xam mbër xam bind xam ne andi na li nga xam ne mooy état de forme mbokk yi adversaire am simeeku na léegi ma nga ca débat débat adversaire am ñëwoon na léegi ci digg géew waaye génn na waaye Laye Pythagore moom it mi war a dajee ki nga xam ne mooy Laye Gothé mi ngi ci digg géew bi nekk ci wàccaay yi mbokk yi li ngeen mën a xam mooy sama waajaa ngi nii man yow laay roy barke yonent bi man yow laa bëgg roy ma kenn xoolu ma kenn yow lay xool lamb ji kenn moomu barke yonent bi lamb ji kenn moomu te maa ngi woon yàgg jamono la jar la woon wallaay mbay ñu dajee ci lamb leneen njëkk ma ci lamb yàgg bariwul de déedéet gën maa xam lamb yombut waaye kenn di jëmoo barke yonent bi gën la fee yàgg tamit bëriwul barke Sëñ Saaliw ndax fuñ musaan wax la joor ndeysaan tudd nañ la nee na nañ jug jeex na il est très confiant dem dem naa ci mi kaayam mu ne ma su bëree ma daan ko bu xeexee ma daan ko ma ne ko déet foo ko teg mu ne ma damaa liggéey te mbir mi daf maa jaral waaye ku xool Babylone xam ne am na état de forme Babylone mi ngi noonu mbokk yi Babylone a ngi noonu mbokk yi Babylone mooy conseiller tolloo dañoo moom ni boobu déet wallaay mbay waaw xaw ma nag bu dee lamb ju neex lay doon diggante Hercule bokk ci école de Samba Diaw ak ki nga xam ni Hercule kat moo ko andi Hercule fii sa Samba Diaw ko andi Hercule Boy Jaxaw ko andi Hercule caatu Samba Diaw ko andi waaye ki muy dajeel nag Matar Mbaye ambulance ko andi ki muy dajeel cere càqoo ko andi ki muy dajeel nag poulet mbuuna mi ngi fii ci lamb ji war a bëri tey mu doon lamb ji nar a neex lool Père Lamine Ndiaye lamb ji ne jaar na fi lamb ji ne romb na fi waaye bii dafa bokk ci premier combat spécial yi gën a neex tey ndax boo xoolee nga xam ne mooy Babylone il est très confiant. waaw Babylone entraîné na andi na physique andi na li nga xam ne mooy wane ne entraîné na waaye xale bii nga xam ne moom it ginnaaw Babylone andi na loolu xale bii nga xam ne mooy Hercule daa andi loo xam ne muscle laa gis ci moom andiwul volume muscle la andi te bu ñu demee ba ci biir ñaari ku ci ne ci entraînement lay feeñe léeg-léeg di nga gis koo xam ne dafa liggéey poids waaye di nga gis koo xam ne physique la liggéey ak contact te ñokkee li entraînement laaj muy Babylone wone na ko waaye Hercule am na lu mu wone ndax ci jëmm yi nee naa la jëmm dina nax nit ndax kilo doole li baru xam-xama ko man xam nga lu tax ma wax la loolu waaye ku la ne woon Eumeu Sène day daan Bombardier waaye ci kaw doolem xanaa xamoo bërekat dina la daan ci doole ci sa kaw doole yow moo andi Ama Baldé waaw Hercule siif na Hercule siif na Hercule ngi toj ay nen Hercule mi ngi toj ay nen ba tey Hercule mi ngi toj ay nen ba tey mbokk yi Hercule mi ngi toj ay nen Hercule doyalagul attention waaye Hercule bii ma gis Babacar
Hercule mii ma gis daa mel ne xeexkat la gis nga la ma gisoon ci Boy Jaxaaw balaa laa dóor dalaa jàpp loolu laa gis ci Hercule loxo bi gaaw na attention Jaxaaw kondi ne woon naa la Mama Jaw ak ki nga xam ne mooy Boy Jaxaaw ak ki nga xam ne moom mooy sama champion ba ku ñu jiital buñ la ndee da ngay am di nga am li nga bëgg ndax ne woon naa la ay mbër yu tekki ngemb lañu muy Mama Jaw ak ki nga xam ne mooy waaw ñooñu waa Jaxaaw fu ñu daree Hercule di nga gis li nga xam ne mooy làmb waaye Hercule dem na Ardo lu ci mën a xew xamuñu lan moo ko fa dal waaye dem na Ardo bëre la Hercule moo dóor moo daan waaye dem na Ardo lu ci mën a xew bëgg naa ñu toppal ma lan la wut ci Ardo mu sëñ Gunda Fall la tey loo andi dama koy rendi fii saa na nga dóor nga daan fii laa koy rendi yàlla tere loolu munu ko laay looy wax tey day soob bu xeexee ma duma nga tey waa Thiès ni la yebee bu xeexee ma duma ko bëree ma daan ko gis nga tey waa Thiès ni la yebee waa gis naa ko mais bu xeexee ma bëree ko bu xeexee ma duma ko bëree ma daan ko bu xeexee nga dóor ko bu bëree nga daan bëree ma daan ko laay gote loolu la wax mbokk yi banam njaareem gaa ngi noonu banam soq mu wal gaa ngi noonu Hercule daan nga dóor nga mu daan waaye gis nañu da ngaa dem Ardo waaw noonu la làmb noonu la làmb loolu la quoi loolu mooy làmb nag man dafa am lu ma war dañ ma war a xam dañ ma war a am lu ma war Idrissa Samba Diaw dañoo nekk si crise boo xam maa si waroon a mën a génn ndax dañoo daan samay champion ma ñëw war a wane relève bi ñu may teg lu métti damay entraîné booy jooy barke Serigne Salim Mbacké tey bii moo nekk sa premier combat Thiès waaye ku xam Hercule xam ko diggante Njaareem ak Mbacké ak Diourbel am na fa fukki combat yoo xam ne fukki victoire barke Serigne Salim Mbacké billahi walaay taal du ma bëree xale bonkal laay bëreel ndax man dama prouvé fii nag dañ may doog a xam ginnaaw yàlla di sant ñi ma fi indi di sant waa Njaareem mais balaa nga ñëw ci sant bi damaa bëgg ñëwoon ci question bi ndax gis nañ ni ñëwoo pour bëri da ngaa ñëw pour xeex conseil la wala lan non conseil la ndax samay coach dañ ñëw kii boo ko dóorul doo ko daan man leen billahi du ma ko daan si bëri dama ko dóor mu daan dañ ñëw boo ko dóorul doo ko daan billahi walaay combat bi gis nga bët bi ni mu neewee nii sama coach damaa dóor bët bi toj billahi walaay taala barke alxuraan yàlla ma daan di mën bu fekkee dëgg ay ca santal dëgg dem waaw di sant waaye Idrissa Samba Diaw yëpp di wax ne buntu bu beeku nag combat yi jëm yëpp yàlla na yàlla suturaal may ñu ndam di bëggee ñëpp képp di bëggee rek maa ngi lay bëggee di la sant waaw di bëggee ñëpp wax gaa yëpp sonn nañ si maa ngi bëggee gaa yëpp kulum rek jërëjëf mi ngi noonu Hercule ngi noonu am ni mooy Babylone waaye laay goote nañ dem a xool Modou Anta 2 champion Moussa Debi mbër loo wax bien sant ndam rek ñaan saxay ne boo bëree mu dal na ñaan ndam rek ay ja mi ngi noonu benn ki nga xam ne mooy Tigre de Thiès ma nga ca débat déb ya mi ngi ci sarax yi mbokk yi mi ngi noonu Modou Anta 2 ngoog ci sarax yi mbër loo wax sant yàlla rek mbër tey loo andi sant yàlla rek mbër tey ñu gis da ngaa sare nam nga yoo wax ak benn journaliste yàlla nañu yàlla suturaal ci doole Serigne Saliou yàlla nañu yàlla suturaal ci doole saxay ne dana dóor nga daan yàlla bëri na sutura yàlla baax na ay ja nee na yàlla baax na ma nga ca débat déb ya Modou Anta 2 ngoog mbokk yi kii Modou Lo ko andi kii Franc moo ko andi kii Papa Sow bu Fass ko andi attention maa ngay seen Papa Sow attention Fourouz nangu naa la Papa maa ngi lay nuyu. laay génn bu baax na Papa maa ngi lay nuyu. waaw génn bu baax surtout loolu ñu ngi lay fay Papa bàyyi jàmm. ñu ngi sant yàlla sa combat ak Mama Diaw doomu Samba Diaw waalo ca Kayar combat Diori Dioni maa toogoon ci mu kaay. waaw macha allah loolu yàgg na de yàgg na la loolu ay sa tey ñu gis nga andi ki nga xam ne nag mooy Laye Pythagore moo dajee ki nga xam ne mooy Modou Anta Gueye fii Thiès. waaw macha allah tey dinañu ànd ak sunu frère Laye Pythagore indi ko ci combat fii dëkkam aussi tamit moom mu dëkk Thiès comme ni ma laay got dëkkee Thiès ñu indi ko indi bu mucc ayib di ko ñaan aussi yàlla na ko yàlla defal ndam quoi. naka ngeen ko yebee day bëri wala day xeex. mu ñoo ñaare bëri door la signé. est-ce que yaakaar ngeen mu yomb. ah non yaakaaroo mu yomb nag naa dinañ xeex dinañ bëre mais yàlla nañu yàlla may ndam quoi. mais déggoon naa Papa Sow léegi promoteur. non dama bokk ci label. da nga bokk ci label. dama bokk ci label di tëgg ay lamb. waaw ñuy tëgg ay ñuy jéem di organiser ay combat. est-ce que mën nañoo xaar ci saison bi Papa Sow tëgg fi combat boo xamante ne ni combat royal lay doon. jàmbaar bien sûr loolu suñu rêve la quoi ñun seen combat bu ñu tëgg combat royal lay ne incha allah mais nag yàlla baax na yàlla nañu yàlla gën a doon sutura rek. jërëjëf yi ni mbébét yëpp di ko xalaat di ko togg yàlla ko yàlla sotti. jërëjëf merci beaucoup. incha allah loolu dafa yàgg na.
daanu wéet nan la Baye Fall ngoog champion mag bi dina pas démérité champion nga gis nañ say jaar-jaar ci biir Thiès nan la Baye Fall ngoog mbokk yi nan la Baye Fall ngoog champion bu mag bi naa ko ku daanu wéet mbokk yi caay bi ci débat bi fii nga xamante ne mooy ci patron Diaw ma koddu danaa ko mbokk ndey koy jur maa ngi seen caat Touba ngeen champion bu mag bi waaye Kele Dóor moo ko andi mbokk yi Kele no ngeen yebee sa waay waaye sant yàlla rek ndam rek incha allah. day bëri wala day xeex. waaw day lu lamb ci laaj rek ndax boo dem guerre sa arme yëpp nga yóbbu quoi boo dem guerre da nga yóbbu arme yëpp mais incha allah liggéey nañu te yàlla xale lay àndal ñu ngi ñaan yàlla may ñu ndam incha allah wóor na. mais Kele Dóor fan la jëm ginnaaw sa combat ak di dimi problème fan la Kele Dóor jëm. waaw sant yàlla rek man ku ma lamb boole rek ma bëreeg moom incha allah promoteur yaa ngi may contacter mais ñu ngi may booleel gisoo ko ma ci sama bopp pour bëreeg ñoom. sa combat ak Sëll bu ndaw dégg naa. loolu du lamb Sëll bu ndaw kañ nga ko gis ci lamb kañ nga ko gis ci lamb Thiès yow laaj naa la question. non yow yaay wax rek. mais Sëll bu ndaw gisoo ko ci lamb Thiès benn nga ko gis ci lamb Thiès. Kele Dóor daaw rek man jël meilleur leader def 3 combats 3 victoires ma pagastalu ñëw ma jox Sëll bu ndaw boo xam ne benn combat la def Thiès nag loolu du lamb. mais Kele Dóor yow lamb tey kan la booleel Thiès. waaye non sama adversaire a ngi fii nii gars yi sama adversaire a ngi fii waaw ay ñoom Farouz ak gars yi yëpp a ngi nii ay ñoom Farouz gars yi mbëri ñu ngi fii. pourquoi pas Farouz. bu ñëwee ñu bëre. pare nga bu bëre Farouz. barke Sëñ Fallu bu ñëwee mu fay. nee na pare na bu bëre moom mbokk yi mi ngi noonu. nguura bu ngeen rek ndoog nekk ci dernier virage yi. nee naa la mbokk nday koy jur cat tocc cat Touba ngeen rek ndoog mbokk yi. surtout ngay joora Abdou bi magu gal géeg lay aram lay maxtaar ma ñu sul bay dégg nii Abdou Massi Massamba ay maamam Latri Madu Massamba nguura mu ngeen rek ndoog mbokk yi nguura ay noonu mbokk yi nguura la wax li mu indi si lu bon. nguura la wax daal si ñaan moom yàlla na ko gis kaw yàlla na. nguura na wax nguura nangul wax mbokk yi mi ngi ànd ak Tidiane Faye la say lu door nguura la wax Tidiane noo yebee sa waay. waaw sant rek. Tidiane noo yebee sa waay. sant rek sant day bëri wala day xeex. day bëre. day bëre. waaw. nguura ay noonu mbokk yi ma nga noonu di doxali mbokk yi fii ci patron Diaw ma code journée sur de production. naa ko tay dàq ñu njawar te njawar feeñul